Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor abonné fii dara dootu la ci raw. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Taïf yëpp maa ngi leen di nuyu di jaajëfal di nuyu samay waajur di leen ñaanal kenn ku ne foo mën nekk suñu borom defal la sutura ak xéewal yokku la nga wér lool di ziare ñëpp am kontante nag ci li may def nii mooy ñëw ci patriote yi ànd ak ñoom liggéey ñoom nag dañoo tëral seen projet mu neex ma lool ma mel ni dama cee déggoog ñoom ñuy samay rak ànd ceeg man bëgg ko gëm ko kacc ma ñëw ni ma nan bokk liggéey fekk ma bëggoon ko lool nag ndax gis naa ni fa ma nekkoon cër bu ma fa waroon a ma amu ko joxuñu ma ko ma gis ni projet bi mooy lépp ndax mooy dëgg tamit ndax fee ñu nekkoon gis na ni doxale moom seen bopp dong la seen bopp bañ ne ko ba defoon naa ko ci benn vidéo ñoom nee nañ ku xam dara daal di ko intéressé wu leen daal buñ sañoon ku xamul dara lu ñu àndal loo taxoon may naa ñëw bokk ci projet bi ànd ak samay rak samay jigéen ñoom it ñu kontaan ci lool ànd ak man accueillir ma à bras ouverts ma bëgg ànd ak ñoom liggéey nag gëm ko ànd ak le président Ousmane Sonko loolu daal la woon loo taxoon man nag naa ko wax mu leer ndax dëkk bi rumeur yi bëri na ba ma waree dem nag yàgg na lool ñoom it sax ba ma leen bàyyee yàgg na ndax gis ngeen ni élection yi passé man coalition Aly Ngouille Ndiaye 2024 laa àndaloon gis ngeen ni mu demee woon ba léegi nag élection yi moom sax kooku demul far patriote yi dem ma ni nag mën naa dem jàppale leen fas yéene liggéey nag ànd ak ñoom nag fu dugg ma dugg fa lu ñu def ma ànd ak ñoom def ko responsable bi ma jox tamit ma liggéey te gis naa tamit wóolu nañ ma ndax bu ma wóolu duñ ma woo ba duñ ni man da ngay di déclaration bu leer. parti bi nga jógee APR kañ nga fa nekkoon. APR man maa ngi fi jógee bi ñu def deuxième mandat municipal yi passé ndax premier mandat ba dama faa liggéey lu wér ñu fa doon xëccoo ay parti yu am doole ñu mel ni sëñ Fallou xam na ni moo yor mairie bi ñu nekk fi ba gagné bi ñu gagné tamit deuxième mandat bi biñ dikkee ñu yaakaar ne dañu jox suñ cër waaye gis nañ ni ay mag ñoo xam ni seen intérêt rek la ñoo dem wax ak maire bi lépp ñu affaire complot te ko fal ñu leen neex di def leen neex waaye loolu lépp moom ki jiite woon parti bi fii moo ko bëgg a doxale noonu ndax moom bu sañoon kenn du xam kenn du gis kenn du yëg day daa làqutu ci lépp nit ki nag day am fulla cofee nga wadd da nga dem wëri feneen buñ la joxul cër bi nga moom nga dem te gis nañ ni joxuñu ñu woon cër bi moo tax ñu mujj jógee fa daal. ba nga fay jógee ak ñoom da ngaa waxtaan ak ñoom da ngaa jékki-jékki gis ni da ngaa war a dem da nga dem directement. non damaa gis ni damaa war a dem ndax ci boo xoolee li ko indi dëgg-dëgg ci problème mu comme ni ñu koy wax ci réseaux sociaux yi la danoo wax loo xam ne dëgg ma démentir ko ci conseil municipal bi parce que nañ ko doxalee dara lu ci yoon ma génn def benn vidéo ni wër maire bi lii mooy équipe municipale bi gën a médiocre su leen neexee mën ngeen a génne vidéo yi ci leen ma jàppale woon maanaam genre en boobu yëgaluñu ma faalewuñ ma man ma xam sama bopp ma téye sama bopp nag waaw. diggante bi nga fi ñëwee ci ay Pastef yàggut waaye nan nga gisee doxeen Pastef. Pastef gis naa ni parti bu baax la am nañ fulla am nañ fayda ku leen toppee xaalis nag bay boo nga bàyyi leen. ndax ñoom liggéey dong lañ ko ak dafa tey surtout Baara Diop di sama rak ba mu dalee liggéey di indi ci fii ci Taïf yàgg na trop ndax man ba may xale laa xam ko ci lu wér xam ko ci lu wóor xam ko ci ñàkk caaxaan ma xam ne tamit lii mooy dëgg fële tamit loolu laa foogoon loolu mais loolu amu fa daal seen bopp dong lañ fa nekkal li def lépp lañ koy kii dañ koy làqutoo baa ñu koy kiyee nit ñi ñu koy lëlëmale nit ñi ci lépp nag ci côté yëpp nag ñu xool ko ci côté yëpp ndax dafa bëri côté boo xool rek daanaka dara jaar ci yoon daal obscurantisme boobu nag laa bëgg mu jóge ci dëkk bi ndax ñun daf ñu suñ sëriñ dañ ñu am lu ñuy wax dañ ñu woon transparence ci transparence boobu ci leen bëgg a dox man daal gis naa ni parti bi ku ci nekk bu la laajee 1000 francs sax joxe ko bul ne 1000 francs yi war naa cee jënd tàngal baa war naa jënd café yu demee ndax 1000 francs yu ëllëg moo lay jël noflaay moo lay jël bànneex
moo lay jëral sa jafe-jafe yi dañ ci yu demee noonu kon nañ ci liggéey. ba ngay nekk APR di liggéey est-ce que waa Pastef ñoo la daan woo di la wax ne na ñëwal ci parti bi wala yaa dem sa soxla boobu. non waa Pastef man dama doon liggéey mais damaa gis waa Pastef dañ maa doy projet bi moo ma doy trop ma gis projet bi ni ma doyee sax dafa ëpp ma xam ne nag nekk ci kii ak yu demee noonu te ànd ak say rakk wala bokk ak ñoom liggéey loolu te bëgg ngaa liggéey dëkk bi dama ànd ak say rakk ngeen bokk liggéey dëkk bi li fi jaar d'accord merci d'accord merci beaucoup. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu mbokki Taïf yi di nuyu mbokki Pastef yi góor jigéen mag ndaw bon jataay bii nag bokk na si jataay yi xam ne nii wax dëgg yàlla bi ma commencé di yëngu ci Pastef nekk fii Taïf jataay bi yaanaa bokk na jataay yi xam ne du ma ko fàtte parce que jataay mbégte la parce que li président Ousmane Sonko ko wax rek da ne projet bi nañu xool ñu xam ne nii seen loxo dafa set ñu yaatal leen ci nañu xool ñu xam ne dañoo bëgg réew mi wala réew mi jaral leen lenn ñu yaatal leen fi mu wax daan ne nañ nekk ay nit ñoo xam ne suñu xol dafa war a ubbeeku parce que liñ yor njariñu Sénégal la njariñu Sénégal ñëpp ci lañ bokk kon suñ doxee ba wax dëgg yàlla liggéey bi di yokk mooy militants yi di yokk man loolu damaa jàpp ne moom mooy njariñu parti politique parce que parti politique moom mooy conquérir le pouvoir su yoree pouvoir mu conserver ko te conservation pouvoir mooy ngay yokk yow say militants ak say sympathisants kon tey lii am man vraiment dama ciy bëgg lool di rassurer nag grand Sidi Diop vraiment soyez le bienvenu parce que ñun dañoo bokk ndey dañoo bokk bàyyi nous sommes des frères le don de soi pour la patrie moo ñu animé ñun ñëpp ba tey fii ñu toll fa tey képp moo ñu tax a jóg leen tax ñoo jóg ba tax na dañoo jóge ci final carré bi ñu tuddee ko Madiaw Faye nekk le coordinateur JPS du département de Mbacké par occasion parce que lii bëggoon nañ koo organiser bu yàgg mais tête yi xam ne nii wala leader yi xam ne nii ñoo jiitee wala ñoo téye bànqaasu Pastef fii ci Taïf muy commune Taïf bariwul ñuy dajee souvent élection lay doon wala ay assemblée générale kon xeexoo bii ñu ne nañ ci profité comme que dañuy dem kër maire Coumba Fall dox tànku jàmm dox tànk nemmee ko ak suñu militants yi ak aussi suñu magi Pastef yi ñu ne kon kat occasion nañ ci saisir ñu dalal suñu grand suñu nijaay Sidi Diop ñëpp xam ko nag ci politique Taïf taarixu politique Taïf mën na ko tudd Sidi Diop kon ku mel noonu soo ko amee wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan bu baax di la wax ahlan wa sahlan ñi la fi dalal nag ñoom ñoo téye Pastef mënoo tudd Pastef te tuddoo leen parce que su ma nee Babacar Diouf moo ñu nekkal Bayla massification am di loo moo nekk nii ñaami moo yor wàllum lépp wàllu élection JPS Thian moo jiite JPS mi ngi fi aussi Moussa Sène moo jiite magi Pastef mooy mi ngi fi gas boobu moo jiite jigéeni Pastef mi ngi fi ak Tansoor Sène mi ak Ndeye Diop te ñii moom mënoo leen génne ci Pastef kon encore une fois dañuy wax tonton Sidi dal ak jàmm rek projet bu moom moo doy incha allah danañ ko ànd si ngor danañ ko ànd si jom danañ ko ànd si fulla te xam ne ñun sa cër ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax xam nañu aussi ña nga àndoon tax nga bàyyi leen benn simple mot mooy c'est l'équipe municipale la plus Madiaw loolu képp la wax la plus Madiaw mooy équipe bi gën a cuune ba tey mës a am loolu moo tax mu jëral loolu bare nga dund ko ak dignité aussi dund ko ak ngor kon loolu it nag valeur ancestrale yooyu lañ fas yéene ànd ak yow xamal ne parti bi man du ma bunt bi man du ma ci fenêtre parti bi ak kër goo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk lépp loo naqar ci parti wala lépp loo xam ne gis nga parti bi di ko doxee te neexu la gisal Babacar Diouf nga wax wala Tansoor Sène wala Ndeye Diop wala Amdi Lo man bokk naa ci ñu gën a kii ci parti bi amu ci benn responsabilité ñun Pastef noonu la ñu doxee yow yaa jiitu taxul loo wax ci parti bi mooy am déedéet parti bi Babacar Diouf mais su waxee idée bu essentiel ñu ne moo gën moom la ñuy doxee Pastef moom la doon soit pour la partie moom la ñu jiital bokkut ak yeneen parti yi ni ñuy doxee kon daal ñu ngi lay wax dal la jàmm ñun xam nañu dañuy yokk mais liggéey bi xam ne mi ngi door a commencé liggéey Taïf mi ngi door a commencé ñi ngi jëm ci ay élections législatives nañ ko gagné loolu képp daal moom la Ousmane Sonko di xaar si ñun ndam li mu bën a am nag mooy Taïf kat gagné nañ ko Sadio gagné nañ ko te encore une fois may leeral ki ñu investir buñ naan dëkku ci dëkk bi déedéet Sadio ak Taïf benn la sëñ Mbacke Solo noonu daan doxee sëñ Abdou Fra noonu sëñ Moustapha noonu sëñ Abdourahmane noonu
arrondissement bi ñoo ko bokk su ñëwee arrondissement Taïf moo ëpp ci département Mbacké ginnaaw Touba Mbacké Sadio moo tax ñuy wax parce que du Taïf rek Sadio ak Taïf la te Sadio ak Taïf lépp lu fa xew day laal Taïf lu xaw Sadio day laal Taïf lu xew Taïf day laal Sadio te notre candidat Diomaye Diaw monde rural bi moom képp moo fi candidat bu dëkk ci monde rural bi mooy en dehors de Mbacké Touba kon ñun suñu candidat la l'essentiel mooy suñ ko wooyee nañ ko jot su nekkee ensemble nañu fa nekk ñun ñëpp su nekkee ensemble dafay waxal waxu monde rural bi loolu képp mooy rôle député voter loi ak contrôle l'action du gouvernement loolu képp la kon daal li may wax nag mooy dëkk ci dëkk bi dafa dëkk bi ko gën Diomaye de gëm naa ne yàlla xam ne lépp lu ñuy xaar ci nit ci taxawal nit ci Assemblée nationale mate na ko parce que Ousmane Sonko ñu tànn ko tuune Ousmane Sonko ñun Diomaye la ñuy tànnal Diomaye mooy Diop Taïf mooy Babacar Diouf mooy Diomaye Gass moom mooy Diomaye Tanor Sène mooy Diomaye Amdi Lo mooy Diomaye ñun loolu la ñu Ousmane Sonko yaree Cheikh Sarr idem aussi mooy Diomaye sëñ nag mooy Diomaye ñun loolu lañ yaree la door a soit pour la patrie lañ yaree incha allah bi noonu la ñuy doxee te élection yi dañ koy gagné loolu nañ ko gëm bu baax a baax di wax aussi ci levée de fonds bi levée de fonds bi président Ousmane Sonko li mu yàgg a jàngal li mu yàgg a nàmpatale mooy jot na lu ñëpp bokk ñëpp jot si lu ñëpp bokk nag ñëpp jot si xam ngeen mooy lan mooy jubal jubbanti alalu askan wi nañ ko bàyyi waa askan wi alalu askan wi nañ ko bàyyi waa askan wi la ñu naan tàmm xam ngeen mooy lan mooy yëkkati 16 milliards yu askan wi nga jël politique ko Ousmane Sonko dane ñun nañ ña xamee woon mooy taxawal say tànk dox ak sa alal jëf ak sa alal ak sa moomeel bi ñu jotee réew ci lañ ko gën a war a mën a def parce que suñ ko deful mooy kon lañ doon woote gëmuñ ko kon loolu encore une fois rupture am na li président Ousmane Sonko wax parce que c'est la première fois en Afrique nga gis benn parti politique bu accéder au pouvoir ñu dem élection mu ne day def levée de fonds pour financer campagne am kon loolu nag dafa jar nañu leer ko askan wi xam ne 1000 francs yooyu Ousmane Sonko yàgg laaj 10 000 francs yooyu 100 000 francs yooyu ba 1 million yooyu loolu du xaalisu askan wi mais xaalisu militant Pastef yi la ñun ñoo fas yéene investir suñu parti jéem a gagné parce que nag lu waaye di woote da koy nuroo kon ñu ngi yemal foofu kàddu yi encore grand Sidi ñu ngi lay wax ak leen wax sax la danañ ko ànd ak ngor danañ ko ànd ak dignité waaw loolu moom na nga ko xam bu baax a baax a baax. Soda nan nga gisee ñëw ak Sidy Diop ci Pastef kon nga waxal ci téléspectateur Taïf Mbacké TV. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu coordinateur Diop Taïf di wax ne tonton Sidy ñoo ngi lay dalal mbégte mu rëy ak contentement lañ am ndax kuy xëcc doo jeñ kon tey bu ñu amee gan ci suñu biir dañ koy dalal di ko wax ne ko soyez la bienvenue ci biir parti Pastef ci les patriotes incha allah ñu fexe jub rek jubal jubanti defe naa ne kàddu yi du mën a bëri ndax kàddu dara rek la woon dañuy dalal tonton Sidy rek di ko wax ne que ñëw nga ci biir ñu fas yéene liggéey fas yéene jëmmal projet bi fas yéene la réalisation du projet parce que defe naa ne loolu ñun ñëpp moo ñu ci boole ñun loolu ñun ñëpp moo ñu dajale la réalisation du projet donc ñu ngi ñaan que ñun ñëpp ñu jàpp rek di ñaan am ndam ci projet bi di fàttali nag ne ñu ngi jub ci ay élection muy élection législative mu nekk nag lu ñu soxal lu ñu yitteel mooy suñu commune bu Taïf niñ ko amee woon ci présidentielle bi tey bëgg nañ tamit sol nañ daldi woowu pour tey ñu am résultat yu mel noonu wala yu ko ëpp yu ko gën ci loolu nag ci lay woo sama mbokk patriote yëpp ñu focus ci 17 novembre incha allah 2024. Taïf Mbacké TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor abonné fii dara dootu la ci raw